ajaban sëriñ Masamba Kanni fancanne xutbu ya falañ ko tànne moo gëm sëriñ Tuubaa te gëm rasuulu te am tasawufam baam wusuulu. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax a baax, ñoo ngi leen di fàttali sunu bisub bopp di bisub murid yëpp di bisub jullit yëpp, mooy bis bi ñuy fàttaliku sëriñ Masamba Kanni mbokkum sëriñ Mbakke Kanni ma mbokkum sëriñ Touba ma jaay lépp doon ab murid saadix bëgg sëriñ Touba ba sëriñ bi ràññet la ko waxtaan ak mbooloo bi ba yàgg mu jékki-jékki ne xanaa Masamba Kanni nekkul ci mbooloo mi ñu ne ko yegg seegul Mbakke mën nañ ko woo. bu ñëwee sëriñ bi baamuwaat li mu wax su ne sëñ bi xam ne ki ko dégg ñëw la sëñ Masamba. bis bii ñu koy defal nag ca Daaru Xaddim ca yoonu Belel wa muy le 2 octobre di mercredi. xam nga lu sabab bis bi mooy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba présenté Rasulullahi alayhi salaatu wa salaam sëñ Masamba Kanni présentation Rasulullahi alayhi salaatu wa salaam sëñ Masamba Kanni sëñ Touba ko defal ko mat présenté la ko bis boobu lañ koy fàttali ko incha allahu taala. sëtam bu baax bi di Cheikh Abdoul Ahad Bousso Marab di ko ziyaare bu baax di ko ñaanal mu am taxawaay bu am solo ci yoonu murit ci xam-xamam bu rafet ci bëggam Serigne Touba Xaadimu Rasuul yàlla sama borom dëgëral ko sàmm ko sàmm njabootu sëñ Masamba képp. bis baa ngi noonu ñu ngi ciy woo ñëpp nag ku bëgg a barkeelu ci jëf jooji ñoo ngi lay xaar ci bis bi jërë ngeen jëf. Cheikh Abdoul Ahad bis bi moom benn bis la rek mooy màggalu sëñ Masamba Kanni bi sëñ Touba présenté yi Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam àllarba lay doon incha allah le 2 na ko ñëpp commencé waajal yoonu Touba Belel wa ñu ngi ciy woo mbokki taaliba yëpp barke Cheikh Ahmad Bamba bis baa ngi noonu. ajaban sëriñ Masamba Kanni fancanne xutbu ya falañ ko tànne moo gëm sëriñ Tuubaa te gëm rasuulu te am tasawufam baam wusuulu.